nañ delluwaat ci alquran mbokk yi doon naa ko bëgg andi ba si àdduma ne jaru ko Abdou Aziz yëg nañu joxe nañu 1,5 milliard pour ñu jënd kaamil yi ci biir Sénégal di ko lakk moo ne bëggoon naa andi téere ba ngeen jàng ko yéen ñëpp ngeen gis ko bëggoon naa ko andi téere ba ci dëgg-dëgg dama ñëw yàkkam ci waaye bëggoon naa bu ma ñëwee fii jox ko kenn ci yéen mu jàng ñëpp gis ñu ngi lakk alquran ji Abdou Aziz te nee nañu bépp jullit buy jàng alquran safara nga jëm mu nga ca téere ba nee na ñuy jàng alquran yëpp safara lañ jëm nee na diine lislaam diine seytaane la yooyu yëpp wax na ko ci 2010 la ko dugal ci dëkk bii 2010 la ko dugal ci Sénégal gii te ka joxe xaalis ba borom alal ju bare bari la am na benn waaye bu ko ci dimbale te bokk ci réew mi tuuram a nga ca téere ba Pape danaa la ko woon nga gis defe naa wan naa ko daaw góor ak tafsir saa xaw ñu jàng ko waaw tafsir tam wan naa ko am na beneen bu ñëw bu koy yées góor gi ba tax na alquran kenn mënu ko fay jële waaye Abdou Aziz ñun ci sunu bopp ñoo war a jógaat téyelaat alquran sunu bopp nañu téyelaat alquran boo ñëwee bu ma la ko ne da ngay tiit dama cee wax tuuti nii rek waaye ña ca bokk ñëpp ak kenn ku nekk lañ ca dugal am na kilifa goo xam ne fii ci bokk boo def na ci 500 millions waaw te fii la bokk ci réew mi sayunfiquuna alayha summa takunu alayhim xasratan summa yuxlabuun bëggoon naa ko andi ba nit ñi jàng ko nit ñi déggal ko seen bopp man maa woo daaw góor mii moog Baye Tamsir ma jox leen ñu jàngal ko seen bopp Baye Tamsir keroog dafa lu surtout ba mu agsee milliardaat min al bashari ila jahannama nii la ko wi waxe kon